ne kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf kër gi kilifa yi nekke woon ngir kar corona bi terewul jàngoro jàngi ci réew mi Sud Quotidien nañu Ndakaaru daanu na corona bi ak ni mu lawee ci àdduna bi suñu réew di Sénégal bokkoon ci réew yi doon bañ lu mujj naa jot wàllam démb ci la kilifa yu Sénégal yi dëggale ne am na benn cas Covid-19 ci réew mi benn tubaab bu jóge woon France moo ko fi indi L'Observateur xëy ñu indil fa doomu France boobee jaar ba indi corona bi ci réew mi ubbil yéenekaay bi ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr moo leeral démb ci kanamu taskatu xabaar yi ne benn tubaab bu jóge ca Nîmes ga ca France dugg si ci réew mi keroog àllarba ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru février kookee moo fi indi jàngoro ji ba ñu defee ay test ci Institut Pasteur ci la ñu amee takk bu wér ci ne français boobee dafa amee jàngoroy coronavirus bi moom waa ji fi indi musiba moomee ci Almadi la dëkk am na jabar ak ñaari doom gis nañu it ne ci dëkk ba gën a corona ca France fa la jógee dugg si ci réew mi la Sénégal nañu jàngoro ji laal na Sénégal coronavirus bi mi ngi ci réew mi Les Échos nañu benn français moo ko fi dugal Sénégal gi la dëkk demoon cam réewum France vacances yi ba muy ñibbisi ci la ëndaale jàngoro ji ci réew mi Vox Populi nañu avion bi mu duggoon bi muy ñëw di vol HC 405 bu Air Sénégal ña mu bokkaloon vol ba xàmmee nañu leen maanaam identifié nañu leen te nag ci tànki surveillé leen ci la ñu jëm ngir xam ndax tubaab boobee am na ñeneen ñu mu wàll jàngoro ji ci biir avion bi am déet moom tubaab bi fi dugal jàngoro ji journal bi nee nañu ma nga ñu quarantaine ci hôpital Fann jabaram ak ñaari doom yi mu amit ñoo nga ñu téye ci seen biir kër ga nekk ci Almadi suur soit tëgg gémmiñam li mu bind ci xëtam mu njëkk mooy wuy tubaab bi lor nañu laatir bi nañu li ko xamal kilifa yu Sénégal yi moo di keroog àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février benn clinique bu nekk ci dëkk bi ñoo woo waa cellule d'alerte bu ministère de la santé ne leen am na benn tubaab bu fi ñëw di faju si waaye ni ñu ko gisee sorewul ak corona ndax nee na put gi day mitti bopp bi day mitti te it fièvre-am dem na ba ci 39 degré ca la gaañi demee jëli ko laatir bi nañu benn cas boobee la ñu gisagum ci réew mi waaye benn cas bi jur nay jaaxle yu bëri yi téemuñu nañu li jaaxal Chinois yi mu di coronavirus gi Sénégal am na ko benn français moo ko fi dugal journal bi di laaj ndax système de santé ba ñu teg ci aéroport Blaise Diagne mat na sëkk li ñu koy doye Grand Place ne ko looloo jara laaj nag li jara laaj mooy lu mag di garde ci jàkk ba fàtte julli ne tracking bi ñuy wax ci aéroport bu dee lu wér la fan la waa ji jaar ba dugal jàngoro ji ci réew mi Serigne Khadim Lo Gaydel ni ci biir L'Observateur moom ànd na ak président Macky Sall ci xalaat bi mu ne nañu wàññi ndaje yeeg dajaloo yi L'Observateur nañu waa Medina Baye ñoo ngi concerté wu ci seen biir ngir xam ban taxawaay la ñuy taxawee Abdourahmane Kounta porte-parole xalifa général bu Ndiassane ni ci journal bi lépp luy jëmale kanam wér-gu-yaram askan wi ñoom ànd nañu ci Seydina Issa Laye Thiaw di coordonnateur bu appelu Mame Limamou Laye Al Mahdi ni ci yéenekaay bi jëlaguñu décision ndax dañuy reporter appel bi am déet waaye wér-gu-yaram askan wi moom mooy jiitu ci lu ñuy def Soleil national nañu président national ak ñi mu àndal lancé nañu plan national de riposte li ñu soxla ngir mën a kar corona bi këppatal ko këdd ko mu génn réew mi ngi toll ci 1,440 milliards président Macky Sall nee na nañu ko génne nu mu gën a gaawee Soleil tegal ñu ci ne salon international agriculture ba ñuy def ca France ña fa demoon Sénégal président nee na bu ñu ñibbisee nañu leen surveiller bu baax a baax soit nañu délégation officielle bu Sénégal boobee am na ca ñaari ministre de la République mu di ministre élevage Samba Ndiobène Ka ak ministre agriculture Moussa Baldé yéenekaay bi nañu ñoom xam nañu ne conseil des ministres yii di ñëw dañ leen koy jéggal bu ñu moytuwul hôpital Fann fa la ñuy daggi droit de stationnement. xibaar yi ci RFM